wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. noo ngi jiital ci nuyoo yi ak siyaare yi kilifa diine yi ak kilifa aada yi te di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci ñoom. di nuyu mboolem xarit yi ak soppe yi dëkkandoo yi wëllëre yi ak am ci jàmm yi. noo ngi nuyu mboolem sénégalais yi ak sénégalaises yi fu ñu mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew di fedd li kóllëre gi dox ci sunu diggante ak ñoom. BD TV di bànqaas ci groupe Baye Diagal communication ni ngeen ko baaxoo di ànd ak Ahmadou Diongue Baye Diagal léeg-léeg nu ñëw fi indi benn tomb jéem koo jàng ngir jàngat ko ngir mu mën a jur am njàngale mu ñu mën a jariñoo. maa ngi doglu ngànt ci boroom xam-xam yi ak boroom xel yi ak mag yi di doglu ngànt ci ñi nga xam ne itam di leen jéggulu ñi nga xam ne léeg-léeg nu yëkkati kàddu goo xam ne dañu caa jublu woon defar mu mel ne di leen a yàqal mbaa nu jublu woon ca itam jubbanti mu mel ne dañ leen a gaañ wala dañ leen a xuri wala dañoo laal seeni intérêt. waaye nuñ seereel yàlla ne saa yu nu toogee ci jataay bi wax lu baax rekk nu tax a jóg ak wax luy defar ndax nun defar rekk mooy sunu biir. loolu nag def nañ ci yàlla sunu borom seere. noo ngi sant yàlla bu baax di ko delloo gërëm di tuub ci moom di wéeru ci moom di wàkkirlu ci moom di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di fetli sunu jaayante ci ànd ak sëriñ Touba waaye bëgg a doon sénégalais bu bëgg réewam di jàpp ci lépp luy doxal am réewam di joxe xalaatam ci réewam di liggéey ci luy tax am réewam mën a jëm ca kanam. yàlla na nu ci yàlla may ndam. mbokk yi tey BD TV ñu façon yéene waxtaane jëwriñ nag njiita ko daa tànn ngir mu di ko jàppale ci liggéey ba nga xam ne moom la sumb walla ca mbir ya nga xam ne moom la dëkkmal walla ca lëj ma nga xam ne moom lay lijjanti mbaa ca xare ba nga xam ne moom lay xare mbaa ci askan wi nga xam ne moom la jiite. bokk yi njiit moomu nga xam ne mooy tànn jëwriñ am na ci njiit loo xam ne yàllaa ko sàkk tàmbalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am nañu xam nañu ni yàlla tànne yonent bi ci ngëneelam xam nañu itam ni yonent bi tànne ay jëwriñam tàmbalee ci Seydina Ababacar ak Omar ak Ousmane ak Aliyu ak ña ko gënoon a jege ak bu yonent bi daan tànn jëwriñ ca nam ko daan tànne ci xam-xam ci xel ci man-man ak ci njub ak ci fit ak ci gëm yàlla ak ragal yàlla ak sax ci ndigal ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan tànne jëwriñ te moom mooy njiit yi mooy jëwriñi mboolem jëwriñ yi. mboolem ku sañ a tànn jëwriñ nag ci lislaam sa njëwriñ ga yaa ngi ko sa njiit ga yaa ngi ko amee ci njiitul yonent bi sa jëwriñ ja itam yaa ngi ko war a roye ci jëwriñ ci ni yonent bi daan tànne jëwriñ. kon jëwriñ bu ko nitug diine dee tànn wala kilifa ak diine war na caa xool xam-xam ba ak xel ma ak man-man ga ak njub ga ak ragal yàlla ga ndax bu ko ca defut nit ku amul manoore boo ko tànnee bul ca séentu jaloore ku amul manoore boo ko tànnee doo ca am jaloore ndax nit mënta wax lu mu xamul te nit mënta def lu mu mënul. moo tax jëwriñ bala nga koo tànn war nga koo def loolu war nga ko wax loolu boo ko dee waxloo ko lu mu xam soo ko dee defloo na nga ko defloo lu mu mën boo ko deful moom dina am gàcce te yow mi ko tànn itam di nga am yaraanga. yàlla na ci yàlla musal kilifa ak diine. su fekkee ne kilifa ak aada la moom duñ ko baal waaye niiw na ci kilifa ak aada lu muy tànn jëwriñ joo xam ne
matul jëwriñ ndax buñ xooloon tey gouvernement ni muy tëggoo ba ñu xool ci ministre yi ba ministre de l'intérieur ba ci gouverneur ak préfet ak sous-préfet dañuy gis ne lépp dañuy nosu waaye ku ñu fa teg rek mën ngaa wuutu sa moroom. am na fii ay président yoo xam ne même buñ jaarul ci sous-préfet ak préfet commencé nañu ci gouverneur ba ministre de l'intérieur ba xëy nekk président de la république te loolu defe naa ne président Abdou Diouf def na ko. kon sous-préfet bii nekk Ndaam bu ñu ko ne woon tey yow lañ nommé préfet Mbacké du jàngiwaat dara day ñëw toog ca place ba di def li préfet doon def kon préfet da ko yilif ci département bi waaye ëpp ko xam-xam ëpp ko xel ëpp ko man-man ndax ñoo bokk lu ñu jàng. préfet mi itam bu ñu ko ne woon tey yow kaay xëy si yow yaay gouverneur day daal di toog ca place su gouverneur di def la gouverneur doon def te du jàngi dara du defiwaat beneen formation. naka noonu gouverneur bu ñu ko yóbbu woon ci place su ministre de l'intérieur du am benn problème bu muy def day xëy di def la ministre de l'intérieur doon def wala sax mu dàq ko ndax fekk na moom mu jaar ci sous-préfet jaar ci préfet soog a agsi ci ministre de l'intérieur. naka noonu ministre de l'intérieur bu xëyoon nekk premier ministre wala président de la république du jàngiwaat dara kon jëwriñ aada ji dafa indi ne dañu ko war a tànn ci xam-xam ak man-man su fekkee ne bëggoo ca yaraanga. moo ne de yeneen diine yi nga xam ne sax duñu lislaam saa yu ñuy tànn jëwriñ di ko teg fenn day fekk kooko dana xam lépp lu aju ca diine ja man koo peeg man koo saytu man koo doxal man koo layal. bari na koo ciy fekk tey ca jàngu ba gën a sori te boo ko yóbbu woon tey ca daara ja gën a mage ca jàngu ca seen diine yooyee mu mën koo jiite ngir dana fekk mu yor bëgg ga ak man nga yor xam-xam ba ak xel ma te daañu ko tàggat ba mu yor mat ga. bokk yi bu ñu xoolee jëwriñ ci Sénégal ca démb su fekkee ne buur mas naa falu bay tànn ay jëwriñ ja muy tànn yépp dañuy bokk ngor bu dund jotee ñu bokk dund bu dee jotee ñu bokk dee bu jàmm ñëwee ñu bokk di noos noonu lañ daan demee. waaye jëwriñ ñu daan tànn pour xare buñ masaan waaj ba ne nañuy xare bis sàngam ba tëggu ci taal ci guddi gi kenn ku nekk ñëw di xas ci jëwriñ yi kenn ku ne da ngay xas ne insha allahu wet ga may féete ci xare ba ab noon du fa jaar mukk agsi ci biir agsi ci buur bi te fu ñu ma teg ku fa jaar dinaa ko daane wala sama bakkan du ko fekkee. te loolu ñu daan def kon jëwriñ dañ daan tànn ci xare day doon jàmbaari fàkk tëdd. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku mu masaan jiital ci ab xare moom itam day nekk combattant boo xam ne xeexkat lay doon boo xam ne day doon jàmbaar ci xeex ba. kon sunu buur yi nekkoon ci àdduna Sénégal itam ku ñu masaan jiital ci ab xare day fekk nga nekk combattant boo xam ne doo dellu mu ko gannaaw. kon ab xare kenn du ci jiital ab yaafus moo tax boo dee tànn jëwriñ ci ab xare da ngay tànn ku mën a xeex te am xel te am fulla ak fit ak fayda boo bañee am fitna. kon aada ji xam na tànn jëwriñ joo xam ne ju man li nga koy def loola. bokk yi sunu këri cosaan yi nga xam ne këri aada ak cosaan la woon bu ñu masaan yónnee ca tool ba moo xam toolub sëriñ bi la wala mu doon toolub borom dëkk bi wala toolub borom barke jëwriñ da nga xam ne mooy jiite liggéey ba day doon koo xam ne so fajar jotee mooy yee ñépp jigéen ñi waajal defar ndékki li ñuy war a sang fas ya ñu daal di waaj ngir dem ca tool ya bu àndeek ñoom ca tool ya moo leen fay jiitu tobbil ñépp seeni sas nit ñépp danañu dal seeni sas te moom du dalagun ngir di kenn ku ne mu daggal la sas wa nga war a bay. bu daggalee ñépp seeni sas ba noppi mooy mujj dal aw sasam te moo leen di ëpp lu mbay te moo leen di gën a rafet mbay te it moo leen di njëkk ca tool ya kon bu ñu daan tànn jëwriñ ci wàllu mbay ndandi la ñuy tànn loo xam ne mooy man ñépp ci waar wi ndax sama góor ga Baye Saliou dem daana wax ne fukki bukki bu leen gaynde jiitalee fukki gaynde la ñuy doon waaye fukki gaynde bu leen bukki jiitalee ay bukki rekk la ñuy doon. moo tax njiit boo koy tànn da nga koy tànn ci manoore moo tax mag ñi bu ñu masaan di bay
dañuy tànn ku mën a bay def ko jëwriñ mooy mujj dal mooy doon ñëpp wala mooy sas ñëpp te mooy mujj dal te moo leen di gën a yaatu aw sas gën leen a rafet mbay dàq leen a bay ba pare mujj leen ca tool ya. jëwriñ jooju mooy sàmm tool bi ba tool bi deesu ko ruur, mooy sàmm tool bi ba tool bi deesu ko ñaay, mooy taxawu tool bi ba keroog tool yi di farmanko mu soog a dellu siwaat lañ ko santoon mu teg ko ci loxoy borom. kon mag ñi xam nañu ne aada ji xam nañu ne boo daan tànn jëwriñ da nga koy tànn ci xel ak ci xam-xam ak ci manoore ak ci fit ak ci diine ak ci ngor. mbokk yi bu ñu mësaan di tànn nit koo xam ne dañu koy yebal def ko jëwriñ ngir mu dem lijjanti ji ay mbir dañuy tànn boroomum xel mu am xam-xam mu yaatu dënn mu mën a muñ pour mën a représenter aw askan dem lijjantil leen loo xam ne lijjanti ko daa jafe. waaye nag jamono indi na léegi ci doxinu àdduna nit di tànn jëwriñ joo xam ne kenn du tax mu xam lu tax ñu tànn ko. yow mi jiitu doon jëwriñi nit ñi xam nga ne amoo xam-xam bu tax nga mën a jiite ñi ci sa gannaaw, xam nga ne amoo njub gu tax nga mën a jiite ñi ci sa gannaaw, xam nga ne amoo xel mu tax nga mën a jiite ñi ci sa gannaaw. te bu borom xam-xam waxee nga jàpp ne dalaa weddi, bu borom xel waxee nga defe ne dalaa weddi, su borom barke waxee nga defe ne dalaa xeeb, bu ko defee nga nekk fa rek di xudoog ñëpp. loolu mooy waral yennati jëwriñ yi yennati kilifa yi di leen tànn kooku du mën a du jubóog nit ñi, du mën a def la ko sëriñ bi doon defloo, sëriñ bi di am problème ñooñu di am problème. te moom ñaare du am yittey lu dul bu dee président ku wax mu ne bañoo ma président nga bañ, bu dee ku nekk ci kërug sëriñ boo xam ne bañoo ma sëriñ bi nga bañ, bu dee ku nekk ci ab société boo xam ne bañoo ma directeur société bi nga bañ, bu dee koo xam ne daa nekk ci njiitu famille boo waxee ñu ne bañoo ma kilifa gi moom nga bañ. te loolu rek lay def aw lay, da nga maa bañ, da nga maa xeeb, da nga maa iñaane, loolu rek lay wax, du indi benn preuve. te day santaane lu kenn dul xam foo koy defee, kenn du xam nuñ koy defee, te moom mi koy santaane it du santaane lu ñu xam, du santaane itam lu ñu man. te li muy santaane du jiitu ci def ko, li muy tere du jiitu ci bàyyi ko. ndax nit war naa mën a jiite nit ñi te doo ko teg ci xel, doo ko teg ci xam-xam, li ngay def doo ko teg ci manoore, kon nan nga ciy amee ay jaloore. njiit lu mel nii su fekkee ne njiit day tànn jëwriñ yu mel nii du mën a ñàkk mukk ci jëwriñ jooja du mën di tànn du ca am jaloore, jëwriñ ja du ca am jaloore, te jëwriñ jooja ñu tànnoon day mujj rek ci am gàcce. kilifa gi ko tànn it kilifa diine, kilifa aada, kilifa famille, directeur société, ab daayira, lu mën di doon dañuy mujj rek boole kersa te moo di gàcce ak yaraanga ñu naan leen yi xam ngeen ko ndax xamoon ngeen ni ki ngeen di jiital li ngeen koy sant mënu ko. waaye bokk yi yow mi nga xam ne yow la ñu tànn jëwriñ bëgg laa dénk benn responsabilité, su fekkee ne bëgg nga ki la ko dénk, bëgg nga li ñu la dénk, te bëggal nga ki la ko dénk ab sag, bëggal nga ko jaloore, bu ñu la dénkee loo mënut danga naan li ngeen ma dénk mënuma ko, ndax wax dëgg dara nekku ca. du yàq sa digganteek moom, waaye bëgg nguur ak bëgg ab cër ak bëgg njiit bu taxee nga xëccoo ba ñu jox la loo xam ne mënoo koo doxal, doo ca am ndam, te gàcce nga ciy jële gu ànd ak yaraanga. ki la ko jox itam gàcce la ciy jële ak yaraanga. te léeg-léeg nit dana jege nit di xëccu ci moom di ko laaj ab cër ba jox gam ko koy jox ñàkk pexe ak sàmm ab deram rek ay tax, ndax day wër di yàq ab deram. diw de ba fi dara nekkut maak moom rek a fi nekkoon, diw de ba mu amul dara maak moom rek a fi nekkoon, diw de ba mu xamul dara maak moom rek a fi nekkoon, diw de ba mu faloogut maak moom a fi nekkoon, diw de ba mu séexagut maak moom a fi nekkoon. waa léegi ba fi nekkee yaak moom ba léegi yàlla dogal na li ngay wax lépp am na ko, mën na ko, waaye liggéey bi gis na ne lay doxal liggéey bi yow mënoo koo def, te bu la fi tegee doo ko doxal, te bu la fi tegee yéen ñëppay ànd échec. su fekkee bëggal nga ko ndam, ndax doo ko nangul mu tànn jëwriñ yoo xam ne mate nañu liggéey bi te mën nañ ko, te mën nañ cee indi ay ndam, yéen ñëpp ngeen bokk am ab sag, bokk am ay jaloore. defe naa loolu moo gënoon, te du yàq dara ci cër bu mu la war a sédd la ko. ndax boo nekkee ci wetam nekk conseil spécial am, nekk xaritam, nekk soppeem, nekk vëlëreem, yow di nga ko mën a gis ci jamono joo xam ne jëwriñ yi dañu nekk ci tool ba di liggéey. jamono ji ne mën nga ko wax sa soxla, jamono ji nekk mën ngaa diisoog moom, jamono ji mën ngaa waxtaan ak moom,
xejj gi nga xejj ci moom moo ëpp fuuf ab cër ci mu dénk la responsabilité nga jiite jëwriñ ngir jiite dafa am ay sart yu mu war a tege waaye nit saa yu ñu ko jiitalee te jiitaluñ ko ci manoore jiitaluñ ko ci xam-xam jiitaluñ ko ci xel ka ko jiital dina ci am gàcce gu ànd ak yaraanga moom ma ñu jiital dana am gàcce gu ànd ak yaraanga te itam duñ ci am ndam mukk te duñ mën a amit te duñ ci mën a am ndam duñ ci mën a amee ay jaloore mbokk yi loolu nag kilifa diine war na ko wattandiku kilifa ak aada war na ko wattandiku directeur société war na ko wattandiku njiitu dayre war na ko wattandiku président association war na ko wattandiku kenn ku nekk ci ñoom war na ko wattandiku ba tax na bala ngeen a tànn jëwriñ na ngeen tànn jëwriñ gi ci xam-xam ak xel ak manoore waaye yow mi ñuy tànn itam bu ñu la tànnee te li ñu lay tànn mu wóor la ne mënoo ko delloo ko du wàññi ci cër bi nga amoon dara ngir kenn ku nekk am nga cër boo xam ne yàlla la ko defal te ku la ca fekk xam ne lii sa jagle la mbokk yi lii lu tuuti la ci lu bàyyeekoo ci lu bari jóge fii ci BDTV di bànqaas ci groupe Baye Diagal communication maa ngi leen di sant di leen gërëm te di leen ñaanal jàmm tey sàkku ci yéen ngeen abonné ci chaîne bi ngir gën noo yokk doole ngir nun seen mbégte rek mooy sunu mbégte léeg-léeg ma dégg ci commentaire yi ma def benn waxtaan am ñoo xam ne dañoo saf xorom di ma laaj naa ma bu doon yawa naa ma xanaa da nga cee jaar yooyu yëpp maa ngi ciy sant yàlla di ko gërëm ndax bi ma demee bay joxe sama xalaat ci laa nangu ku ma jox say xalaat bi ma demee bay jéem a wax lu ma yaakaar ne mën naa tax nit a jub ca laa ubbi sama xol dalal sama xel ubbi samay nopp fas yéene déglu nit koo xam ne war na maa wax lu may tax a jub ak lu may tax a jariñ kon waxtaan yu may waxtaan duma ko imposé kenn damay indi waxtaan ci penc mi gaaral ko ngir ubbi buntu xalaat bu ñu mën a jànge ngir jàngale ko ak jàngat ci ngir gën a mën ca joxe sa xalaat lii may joxe maa ci fas yéene bëgg a njëkk a jariñu te maa ngi koy digal képp koo xam ne sama njaboot la dog ko gaaral penc mi nag bu ñu xoolee te gis ne lu baax la nañu ko jël te jariñoo bu ñu gisee ne dama juum nañ ma jubbanti comme nii may toogee di jéem a jubbantee bu fekkee dama réer nañ ma gindi comme nii may toogee di jéem a gindee maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu